nañ la. maa leen siyaar bu baax. Sidi yegg see góo mais 5 mi ngi fees dell. Ah bon? waaw. mais dañuy foo rek. comme ni ñu koy defee chaque samedi. sama xarit baa ngi dañuy foo rek. Mais maa ngi leen di nuyu di leen béggee bu baax di leen jaajëfal. en presse bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal di leen nuyu xama man yéen aw ma seen fay. gis naa ni chaque samedi yéen a ngi fi ñëw di jàpp ci liggéey bi te amu ci kenn koo xam ni Sidi mës na la jox dara wala dara. da ngeen koy def rek te yàlla tax donc man je vous remercie quoi. maa ngi leen di remercier bu baax a baax. mais tey nga xewle presse bi yëpp daal di ñëw nekk ci ginnaaw Sidi Diop lan moo waral loolu. waaw mais dara mooy li ma la wax rek mooy peut-être maa ngi jégalu de grand peut-être xam nga ñoom ñoo ciy jàpp te yàlla tax rek man defaluma leen dara. aussi lii daf may jom rek pour ma gën a dolli liggéey ndax yéen waruma leen rusloo. su may frère ngeen kii suma sœur la donc li ci def dañ koy yeggalee ci biir. ma dugg yëngal. mu jeex. incha allah jeex na léegi kontaan naa. waaw. tey Wally Ballago Seck mu ngi tëgg fi xam ne mooy Grand Théâtre. waaw. gis nañu xale yëpp ñoo leen taxaw. waaw di la xaar. waaw loolu lan la. waaw mais dara Wally c'est mon frère maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax di ko féliciter ndaxte Sénégal dañ ko namoon àdduna dañ ko namoon léegi laa toog suma salon seetaan naa affaire bi spectacle bi entrée bi mu rafet trop yàlla na ko yàlla defal jàmm te lafal ko cat barki sëñ Saliou suma frère la Wally mën na liggéey te du ma yàqal dara maa ngi liggéey te yàqalu ma ko dara ñi ñooy wax rek c'est mon frère te maa ngi koy béggee mon frère di ko wax bonne continuation gis kooku ngeen gis moo di Sidi Diop mi ngi noonu di saafonte ak fans yi Sidi Diop woote 5 tey le 12 nee naa leen ci biir mi ngi fees dell waaye ci biti nit ñaa ngi fa taxaw fees fi dell kon Sidi ngi noonu war a ñëw ñu def ambiance war a ñëw ñu def bége.
Thank you.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.